salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Dakar te dañoo ñëw pour ñu analyser ay images d'une vidéo de caméra surveillance waa li ngeen li gis nii mu sol capuche bu ñuul bi waa ji nii moo sàcc benn téléphone portable ab Théodora anam bi mu ko sàccee nag yow mën a trop nañu analyser image yi ñu xool erreur yii borom téléphone bi def ba ñu sàcc téléphone am ñu jéem koo identifier pour mën a ut ay solution pour que lu mel nii bañ a amati ci place yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen aimé vidéo bi ngeen partager ko pour que ñëpp mën say jàng sur ce nañu dem xooli image yi. Comme ni ngeen ko gisee waa ji nu mu jëlee téléphone bi yomb na trop te mu ji nag borom place bi moo ngi koy wër lii tax mbir mi demee nu demee nii mu di borom place bi dafa sàggan mi nag mu di jël téléphone am di ko teg ci comptoir bi képp koo xamante ne jaaykat nga il faut impérativement ngay éviter di jël ay objet de valeur di ko teg ci comptoir surtout lu mel ni sa téléphone portable parce que wolof njaay da naan xel mënul jàpp ñaar te genre situation yi nii munoo nekk ci ñaari mbir munoo nekk ci sa téléphone portable nekk ci kii ngay jaay arrivé à cet moment sa xel dina génn ci téléphone bi da nekk di jaay sa client ci ab diir bu ndaw waa ji mën a récupérer téléphone bi te doo ci bàyyi xel beneen constat bi ñuy def mooy que aménagement place bi laissé na à désirer nuñ ko aménager baaxul il suffit que ni taxaw sëgg rek dina mën a jot li nekk ci suuf te loolu moom lu mat a bàyyi xel la mi nag moo yi nii waa ji borom place bi moo ngi koy wër ñoo leen laaj seen xalaat à travers le commentaire ana yan dispositif la ñu mënoon a def pour éviter genre yu mel nii bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bi sur ce ñu ngi waxante ba beneen sur Dakar.